Ay, Boka. Idag na yung anak niya. Ipan na, Jem. Mahal na libo din na, Chichig isa. Mumreg labot. Yagunan lang. Yan ay baka ni Jambro yun nun. Malal, ay kanya ko yun nun. Malal, defensi niyo doon. Sa Saitan, wakala sa Jabal. Sa Saitan, yung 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 Oi, kam nak rapot yang waro witi de. Ayah. Ini nanti enggak buat. Ya. Limunul le ay boy. Limun. Pun enggak am dom. Ay geut la soxla. Ay geut. Problem dafa doy. Te mus miñ fiñ di barki dem rek jurna. Ko fiñ nekk ba leg mu am. Aya degel la. Ah, kam nga bugun. Sama kelam fofu le. Ba baxna jabal ko ndom nga andam mom yi la jabal baxna mais aduna duni mu sekalam neppi son gis nga dom yalla ko yor wa neex ma xamul dem la mo manam dama la yi ay muñ touti de la mu pare wu mako man duma juron xana duma def yi mu may def legui da xamna ni def ni ñi ñaan yalla dal moy sa gënt bi mu doon deug nga xamne da nga mëna wër sa patte mo sa yaay ba gis ko da ngay nek ak seen wajur yëpp mëna yalla daf mëna toma am ben wajur ci rafet ka xam fu nek ndeysa yalla baxna pourtant amal na la dom ju gouf sey man may ni tok xawma tamo dom ngi dund xawma dafa de xam nga ne yalla wa la fi indi ay tante la tante ay tante jogol ma tok sara ngir yalla lu way am ak lu way man yeb dom jigen ji limi jeriñ eh bul wax la la wax yu xana deggu limala wax bul ngax jugol do sa xol defa daf may feñu dima wax lu neex ci yow yu fa jom ngi fa ci jil bay ma fa am dom sa momi ma xafa te ben dom bi yalla may ma xol lu mel Yesu yow baye ma way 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 ay ma fo mo ne ci yoran ñu won bas bu xale go te amul jëgël Revenu. Yow mas ya bon. Yow revenu. Yow mas sama pungu yobu. Yow. Ana sama dom.